laay rek laa ko xam mu jógee état bi ma jógee sama benn kër copain di ñibbi si mu romb maa ngi oto am année bi mu sol lépp sax na ma ko jox yëkkati 20 000 francs ne ma seet ma ñun état bi yow rek la ñuy jógee waaw soxna si moom normalement dama war a toppatoo ndax parce que dama koy toppatoo waaw xam nga dama toppatoo ma koy toppatoo xam nga su kenn demee rek bàyyi ki ci def rek dara du neex waaw moom ana mu sax ñaan yaakaar naa mooy moom dafa ragal tere nag sonn quoi. waaw du ma sonn ak noppalu la. même noppalu nga. waaw. toog naa di wax ak yow kay. yaa ngi noppalu quoi. waaw coono sportif moom su ne. jeex na su aspiré rek jeex na. souvent boo ñëwee saal ñaata temps nga koy def. changement rek xam nga man maa yor ay militaires yoo xam ne ñoo naan ma defal lii defal lii defal la am loolu rek ñoom rek laay toog bu njëkk na moom duma yore sama bopp dama ñëw xam nga. léegi mu nekk ci 3 heures daal léeg-léeg sax dinaa fi ñëw butéel ba une heure ñu dem ñibbi waaw léegi nag waaye daal militaire yoo xam ne tey ñu yëkkati woon ci question loolu ñëw rek def njëkk dama doon jaxase rek dama ñëw ci dama lu ne ma dugg ci leen lu ne ma yëkkati ko parce que sama yaram waaw léegi nag ñu koy jaar ci yoon waaw 76 laa judd quoi waaw 76 laa judd maa ngi sama poids 95 kilos la sama taille 1m95 waaw man maa ngi dugg ci biir 99 ñaari at laa bëri Ndafar kër gaa yi yëpp Ndafar kan fu ma dem moom 2000 laa njëkk a dugg ci lamb sama combat Jago daan ko jëli bu rëy teg ci Bas Cissé ñu nekkoon écurie Tuba bu Joor ma jóge fa teg ci Kati jóge fa teg ci Mod Awati jóge fa teg ci Mam Bou jóge fa teg ci Alan Dab sama premier grand combat moom Alan Dab jóge fa teg ci Xaarim Gadiaga jóge ci Xaarim Gadiaga jël Saloum jóge ci Saloum jël Balla Diouf ñu yóbbu ko 35 minutes muy daw rek di daw rek ma ko daane ñu jox victoire ma toog bàyyi 1 mois yooyu presse bi daal ne Balla Diouf
jox nañ ko victoire metti à Sénégal yëpp. loolu mun demee noonu 1 mois après. waaw 1 mois ci 1 mois yi tout simplement ngi daal man daal dama dox lu mu yàgg rek ñu ne ñu wax ci projet yi jël bi Boy Seye daan Balla Diouf caché nañ ko quoi Balla Diouf moo daan Boy Seye man loolu man lan la mën a nekk après sama supporter bi ñett la ko waaw. léegi moom dañ ne moo daan ci la. moo daan nee na daanu ma ko quoi parce que dama ko bi ma songee bi ma faaxlee arbitre sax moo suufle ci jamono ma bàyyee ko taxaw mu wër ma ngomba di ma samp waaw te ñu ngi xalaat dafa ñëwaat sax boppam léegi ñu fii nga ko daanee preuve bi man la noonu daanu ma ko fii arrêté leen ba ma wax leen fi ma ko daanee fi ñu arrêté fi mu jiyee sama tànk dama ko noonu ñu teg ensemble ba pare waaw ci loolu nag ñëpp métti la ko jóge ci Balla Diouf jël Basoka jóge ci Basoka jël Saloum Saloum jóge ci Saloum Saloum jël Balla Gaye numéro 2 jóge ci Balla Gaye numéro 2 dugg ci Kalaaf jël Bac Seras ragal di jéggi raay waaye man la jéggi naa raay ma jàpp ko xam nga daan ko ci 1 minute man dem ak Tafatine waaw. léegi kan moo daan. waaw sama defet Tafatine laa bëre waaw combat bu àdduna bi soow dóor yu métti mu kaaw ma dem ko song par retard ma kapte ma arrachant waaw laa jóge jëloon sa dem daan waaw boobu laa génn Pikine ñëw version Pikine ma ñëwaat di rattrapé waat demaat Basoka daan dama ko daan ma ñëwaat bi si daan ñi waaw soo xoolee sof dama daan Balla Gaye dama daan mos nga def équipe nationale. waaw def naa équipe nationale 3 fois ram naa ko équipe nationale bi may jóge sama combat Balla Diouf équipe nationale laa jóge Sénégal bu Thiès ñëw daan Balla Diouf demaat équipe nationale waaw. ban médaille nga fi mu am. non man nag mosuma dem benn bi dañu ko renvoyé benn bi dañoo dem ba ministère lañ doon jël léegi ñu ne léegi fédération ministère bi dañ koy renvoyé léegi ñu ñëwaatee nag fekk am na presque ma combat léegi ci la jaayee dem am na des waaw. deuxième bi tam bi ñu ñëwee amitié lañ doon regroupé léegi tam boobu tam dañ ko renvoyé boobu man maa fi nekkoon pour Maurice ak booy bi naan kër gu mag ak Modou Lo mi tey ban année la. en 2005 yow ñu gisee. waaw équipe nationale ni ma ko gisee rek mooy que ne lu baax la te lépp loo am sa loo mën di am ci àdduna xeexal sa réew moo ko dàq waaw taxawoon naa Aliou Sarr sax laa ko wax jour bi njëkkee fekk Sénégal mën naa ko man la xeexal sama réew rek moom mooy jaral taw ba dee loolu tax du ñëw convoqué ni moom waaw ndax parce que tam xam nga dafa war a rafet soo demee ba say doom ñu koy nettali ñu xam ne yow ñu ko ba nga nekkee ci àdduna xeexaloon nga sa réew leble woon nga fi lu baax def nga ci sa réew lu baax su ko defee say doom mënal ko roy loolu. waaw moom rek laa yaakaar ndax parce que soo ma gisee nii xam nga ne maa ngi ci forme ndax parce que dafa aajo yi bëgg naa bëreloo ci civilien bi waaw te moom sama idée la yàgg damaa bëgg maa faral foofu ndax tey su ñuy dugg si làmb bu cofeel bi nga xam ne sama grand bëgg na ko ñu monsieur Seye te donc su ñu duggee ci làmb moom la tëggam boobu rek moom daal moom dugg si làmb te nag tey suy civilé mais bëgg na ma doole ko fi maa ngi ko xaar rek ak keneen ak keneen waaye daal fi mu toll bëgg naa balaa session bi tëj man laa rek maa ngi koy ñaan parce que lu nekk sama canal bari na doole boo xam ne boobu ba léegi ñu ngi naan Boy Seye kañ lay jël si waat ci làmb te tax na mënu maa tëdd di nelaw dégg tëg suba ngoon ay coono yu nekk laay def waa Kër Massar gépp waa Jaxaay gépp waa Caaro gépp xam nañ ne coono yu nekk laay def ba ñaaw ba sama oto dama koo gaara sama studio dama koo gaara su ma jógee Jaxaay damay daw ba asi 3 heures laay jógee Jaxaay daw ba asi nekk sama course yi di entraîné ba 8 heures 9 heures su ma fa jógee ñëwaat
bu tee dina teg fii suma doy waaw ndax parce que li sama bëgg-bëgg tolof yi may jàppanteel yëpp xam naa ne